bësal fii ñu bind s'abonné bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës seen. benn jigéen a ngi nii bu mën a mbaraan lool mi ngi tudd Abi. moom Abi nag dafa doon jigéen joo xam ne dafa doon jigéen ju rafet lool. ab taaram jay na ko waaye it jàpp na ne bépp góor bu ma gis rek war naa mën laa nax ba fexe ba am ci yow xaalis ndax ab taaram ni mu toll daal moom jay na ko lool. ba loolu waral na mu daal di nekk ci loolu fépp foo xamante ne wóor na ko ne fii milieu boo xam ne borom xaalis dafay fréquenter rek daanaka léeg-léeg mu jëm boor yooyu ngir di man di amante ak ñoom ay connaissance di ngeen di mën a jëflante ak ñoom bay man di lekk seen xaalis. ba tax na képp koo xam ne gis na ko daal mu xaw a nuru lu xeebu ci moom boo ko wanul luxe rek day jàpp ne yow doo dara ba tax na dalay xeeb du la jox sa cër du la teg fenn foo xam ne war na la faa teg ndax jàpp na ne xaalis moom daanaka ñi ko yor mooy ñi nga xam ne da leen di gis ñuy yor oto bu rafet di sañse di wane alal ñooñu rek ñoom ñooy bari xaalis. boo gisee jëmm ji nii ak taar bi da nga naan kii nit ku yeewu la te am xel. ba soo ko gisee sax boo amul fit bu baax da nga naan kii man duma ñemee wax ak moom ndax da nga naan kii de ak ni mu jekke ak ni mu taaroo xam naa ne bis bu ma ko jéemee woo wala ma wax ko dara dina ma toroxal ndax taar bu yéemu rek. benn bis nag mi ngi dox ci mbedd mi ba mu yàgg mu daal di romb benn kër bu rafet am oto bu gaare ci buntu kër gi. bi muy dox ba mu yàgg nag fekk am na benn waay bu toogoon ci biir oto bi mu daal di koy séen bi mu ko séenee nag moom waa ji daal koy xool mu doon ku rafet lool waaye moom insisté na ne jigéen ju rafet jii de man moom xam naa ne kii wóoruma ñemee wax ak moom sax. insisté na ci woo ko ñaari yoon sax ñemewul bu baax ngir woo ko ba ko ñetteel yoon mu woo ko mu daal di koy dégg mu daal ne ko kaay mu ñëw. bi mu ñëwee nag mu daal di taxaw. moom waa ji mi ngi toog ci biir oto bi daal di taal clim bi oto bi seddu guy waaye nag oto bi rafet gi foo ko takk weesu na ko. waa ji na Abi man kat dama laa séen ci mbedd mi ngay dox rek waaye man dama doon nattable daal naan kii moom jinne la wala rab la wala njuuma la wala nit la wala lu mu doon di mbalaganteeg moom noonu ngir bëgg a gën a mën a wax ak moom ndax man nit ku rafetee nii moom daanaka bariwul lu ma koy gis moo tax mën naa la woo laaj la loolu. ndaw si daal di kontaan ndax bu fekkente ne da nga daan tudd ab taaram rek di ko wax moom day daal di kontaan bég lool ndax loolu da koy neex mu daal di gën a mën a firi ngir gën a mën a wax ak moom mu daal ne ko xoolal rek lan laa ci mën a doon daal di def ay manière am. waa ji ne ko man daal ba ma dalee gis jigéen ba tey jigéen ju mel na yow man musuma koo teg bët. waa ji daal ne ko xam naa daal comme man dama war a dem te bëriw ma jot daal yenn jot yi su ma sañoon nag di ma jox sa numéro maak yow ñu déggante. mu daal di reetaan daal di koy tooñ daal ne ko man sama numéro amul njëg dama koy jaay. mu ne ko man de yow loo ma mën a jaayee sa numéro rek man dinaa ko jënd ndax yow am sa numéro jaral na ma ko. ndaw si daal di kontaan ñoom ñaar ñu daal di tooñante noonu tuuti ndaw si daal di jël numéroom jox ko. mu daal di ne ko yaa ngi noonu di dem waaye nag bu ma la woowee rek nanga ma daal di wuyu ndax yow mii xam naa ne bis bu ma la woowee téléphone boo ma jëlul rek na nga xam ne su ma deew foofu yow yaa ma rey. bi mu jàllee nag waa ji daal di yëngal tànk yi rek daal di dóor loxo bi ci baar bi ndax kontaan daal di ne lii moom gën naa neex di daal di ne kii daal xam naa ne dinaa fexe ba du ma rëcc benn yoon kii ma gis kii moom ni mu rafetee de man dinaa fexe ba du ma rëcc benn yoon. waaye man xam naa ni may def ba am ko. benn bis ki nga xam ne moom mooy waa ji dafa daal di génnoon bay ñëw bi muy ñëw nag moom dong moo nekk ci oto bi daal di woo ki nga xam ne moom mooy Abi téléphone daal di koy xamal ne ko keroog maa ki yow ñoo daje woon nga jox ma sa numéro dama jóge woon nii dama demoon nii benn séminaire bay soog a ñëw te xam naa ne daal bëggoon naa jaar sa kër. Abi ne ko heure bii est-ce que dinaa ko mën a génn mu daal di ne ko man kay su fekkente ne génn nga rek ba ma gis la sax baax na man sama bët daal na tegu ci yow rek donte jaaruma sa kër waaye yow soo génnee ba ma gis la baax na. mu ne ko waaw soo demee mu daal di koy tegtal fi nga xam ne moom mooy seen kër mu ne ko soo demee nag bay bëgg a agsi nag ma daal di woo
ma daal di génn. mu génn ñu daal di waxtaan tuuti ñoom ñaar. mu ne ko comme daa xaw a guddi te maa ngi lay waxloo xaaral. ma daal di ñëw daal di dem daal di yëkkati benn mbuus boo xam ne ay lekk yu bari la ci def. façon lekk bu neex boo xalaat rek def na ko ci mbuus gi. daal di ne ko am soo demee nga jël sa reer moo ngi nii. daal di yëkkati xaalis may ko. ba tey waxul ndaw si dara waaye daal loolu la jëflante ak moom. ndaw si daal di dem daal di kontaan ci loolu lool ngir lim ko defal. bi mu demee seen kër ki nga xam ne mooy yaayam ak yépp daal di kontaan mu daal di leen di xamal ne leen temps yi moom benn borom xaalis moom la am lante affaire. nga xam ne kii nga xam ne moom mooy yaayam mënoon na koo laaj daal ne ko waa yow lii nii fan nga ko jële waaye defu ko benn yoon da koo daal di seetaan daal di koy bàyyi noonu. ndax su fekkante ne wayjur la woo xam ne def na li mu war a def su fekkante ne doomam jóge na fenn daal di indi ak lekk wala mu indi leneen wala mu indi xaalis surtout guddi dem rek ñëw te xamewoo ko yenn am-am yi war nga koo laaj foo ko jële waaye defu ko daf see daal di kontaan mel ne loolu daf koo daal di gënal di ko gën a pousser ci loolu. bi waa ji demee nag ba àgg fi nga xam ne moom mooy këram daal di toog ba ci kanam mu daal di koy woo téléphone daal di koy laaj daal ne ko noo gisee li ma la joxoon mu xamal ko ne ko moom kontaan na ci te bég na ci lool. nga xam ne daal am na ci kontaante bu baax. waa ji daat koy xamal ne ko waaw yow daal saa yu bëggatee génn rek jënd dara wala loo soxla rek man soo ma woowe ma ñëw jël si la ci sama oto daal di lay yóbbu ñu daal di reer wala nga def loo bëgg a def wala sax même su fekkente ne coono bi dalay déranger man soo ma wax li nga soxla rek man danaa ko jënd indil la ko ba ci sa kër. mu daal di ne ko waaw daal di bég loolu. léegi nag moom ndaw si am na xarit boo xam ne saa yoo xamante ne ñoom ñaar ñëpp ay mbaraankat lañ. mi ngi tudd Mami ñoom ñaar ñëpp lépp loo xam ne dañ ko daan def rek dañ ko daan wax naan tey far wii nii laa am lii la ma defal nangam ku ci nekk di concours ak sa morom daanaka ne moom moo la gën a man di am far yu baax moo la gën di mën a am far yu lay defal. kii di Abi daal di wax ki nga xam ne moom mooy Mami ne ko temps yi de borom xaalis bi ma jàpp oto bi mu yor rek boo ko gisee bu na la wul yéegal doo ci nangoo yéeg. te lépp lu ma bëgg mi ngi ma koy defal xoolal su ma bëggee lu ma lekk sax fii laay toog léegi su ma ko woo mu andil ma ko wala su ma ko waxee sax mu jël cag-cag mu andil ma ko. mu ne ko weddi gis bokku ci ngir nga xam ne sama far ak ki may nobanteel moo man sa bos rek toogal yow wax ma li nga bëgg léegi ma wax ko mu fekk ñu fii. mu daal di commandé li mu bëgg mu ne ko nangam ak nangam laa bëgg. Abi daal di composé numéro bi mu composé numéro bi ba koy woo fekk boobu Mami mi ngi toog waaye Mami nag mi ngi koy xaw a catal bët di xool li nga xam ne moom mooy numéro bi ngir man koo daal di jël. bi mu composé au lieu mu daal di jël téléphone bi sax teg ko ci nopp bi ngir wax ak moom ba noppi waaye dafa daal di téye téléphone bi jàkkaarloo ak moom. Mami daal di catal bët yi daal di xool fekk nag xëeru na numéro bi bu yàgg.